histoire tey bi nag histoire la boo xam dafa xew ci diggante ñaari frère mag ak rak yoo xam ne jàmm yu mat sëkk moo amoon seen diggante bëggante am seen diggante bennoo am seen diggante village bi ñu dëkk ñoom ñaar doo kott ñoo fa dëkk kenn ku nekk am sa këru bopp seen diggante ñaari kër yi benn rivière dox seen diggante maanaam benn déeg bu ndaw boo xam ne ndox mi day daw moo dox seen diggante ñaari kër yi fi ñu dëkk naat ñoom benn pont bant bu ndaw bu ñu def seen diggante ñaari kër yi lépp ñu bokk ko li ñuy bay ñoo koy bokk bu ñoree ñoo koy bokk dem jaay liñ ci war a jënd lépp ñu jënd ko si li des ci xaalis bi ñu séddoo ko ñu jàppoo ko noonu seen diggante ri tax ba jëmmi jamono seytaane dox seen diggante ay wax yu ñagas dox seen diggante noonoo ak mbañeel ak een dox seen diggante ñu toog lu mat une semaine boo xamante ne ñoom ñaar kenn du tudd sa moroom benn bés mag ji am ko fëgg buntu këram koŋ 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 mu ñëw ubbi bi mu ubbee yem ci benn waay mu taxaw ñu nuyonte jàmm sante waa ji ne ko man kat homme à tout faire la maanaam koo xamante ni day wër liggéey te bañul benn liggéey loo bëgg ko la ko defaral lu yàqu mën na koo defar lu mu munti doon loo bëgg ko la ko defaral rek mën na ko réparer lu yàqu ci kër gi ak lu mu munti doon mu defaral la ko ñàkk daal laay bañ waa ji ne ko yow de fi nga ñëwee sax yàllaa la indi fi nga ñëwee ak a baax gis nga kër ga la ngay séen sama rakk moo fa dëkk waaye sama digganteeg moom neexatul xuloo nañ mu wax yu ñaaw ba fi mu nekk nii lu mat semaine a ngi nii man ak moom kenn du nuyu sa morom léegi nag mere naa ko mere goo xam ni xëy sax di ko gis bëggatuma ko sama mool yi ma bëggoon koo tabax miir sama digganteeg moom nga xam ni su ma génnee sama kër dootuma ko gis dootuma ko seen léegi dama war a voyager damay dem dëkk ba am bagage yu ma fa jëndi dinaa fa def nag une semaine léegi birig yii laa bëgg ciment mi ngi fi birig yaa ngi fi nga tabaxal ma benn miir boo xam ni guddaay bi dina mat 2 mètres yaatuwaay bi dina mat 10 mètres soo ko tabaxee nga xam ne bu ma xëytee waxuma la moom sax waaye këram sax du ma ko gisati loolu laa bëgg nga defal ma ko su ma ñibbisee naa fekk nag liggéey bi pare bu liggéey pare bu ko defee ma fay la waa ji na ko baax na dégg naa ko léegi mu daal di dem bi mu demee ouvrier boobu nga xam ni moo doon ñëw nga xam ni moom lépp lu yàqu rek doo koy defar loolu mooy liggéeyam jël brique yi ak ciment bi teg pont bant bu bon bi nga xamante ni moo nekkoon ci diggante ñaari kër yi jéggi rivière ndox bi daan daw mu dindi ko tabax fa pont wu ciment bu dëgër bu rafet bu yaatu boo xam ne mu mucc ayib la balaa muy laata muy mat semaine pont bi pare na waaye mu toog xaar waa ji ba mu ñëw bi waa ji ñibbisee automatiquement rek bi mu jubsee kër gi seenul miir waaye seen fa pont xel mi commencé di xalaat nan waa man kii moom man daa juum si li ma ko waxoon wala daf maa yépp wala lan la man maa ngi ko tabax loo miir mu tabax fii pont fi muy xalaatee lool rek ak feraq ji ñëwee jóge këram jéggi pont bi daw si ñëw song ko benn la ne ko wax dëgg yàlla man maa defoon erreur rek ni yow sama mag nga te ku ma bëgg nga yàgg nga ma défendre yàgg nga ma dimbali seytaane moo ma duggoon rek ba wax yi ma la wax yépp ma wax la ko ba sama diggante yow ñaaga soon fi waaye maa ngi lay baalu àq di la xamal ni li ma la wax yépp tuub naa ko te bu soobee yàlla dootul amati suñu diggante ndaxte ma la yow ñu ngi xuloo ba duñ tuddante nga jël maçon bi fay ko mu tabax pont bi nekkoon sama diggante yow nga xamante ni buñ ci daan jaar sax léegi-léegi danaan xaw a yëngutu ñu koy waaj boobu ba léegi mënuñu ko woon a liggéey nga fay ko pour mu liggéey ko wax dëgg yàlla loolu su fekkoon nag maa jàppal en doo ko def kon da ngay jéem a dindi pont bi ndax suñu diggante gën a sori yow waaye kon doo ko réparé bii nga ko réparé mooy tekki ni sama diggante ak yow lu dëgër la loo xam ni seytaane mënu si dara
mu daal di koy waxtaan ak moom tam mu ne ko di amul solo ñoo ko bokk xam nga comme ñoo bokk ndey ak baay nangam mu daal def daal maanaam yëfi nandite moom it mel ni loolu la santoon waa ji bàyyi noonu ñu daal di waxtaan gindu konte daal di juboo seen diggante commencé waat neex waa ji nag ñu ne ko da nga fiy toog mu toog ñaari fan ne leen tàggu leen nag ne leen damay dem waa ji bi mu leen tàggoo ne leen damay dem mag ñi ne ko déedéet yow mënoo demee noonu parce que yow li nga fi def fii sama diggante ak sama frère bi duñ la bàyyi nga demee noonu fii liñ fa war a liggéey bëri na man ak moom rek ñoo fi dëkk te gis nga tool yaa ngi fi garab yaa ngi fi lépp a ngi fi mën nañ laa jox foo dëkk defaral la fi kër mu nekk sa këru bopp jox la fi liggéey di la fay nga ñi liggéeyal waa ji ne wax dëgg yàlla loolu de proposition bu neex la su ma sañoon de mën a accepté ko donc fii di leen liggéeyal waaye nag dafa am yeneeni pont yu ma war a tabax ci yeneeni bërëb waa ji ne leen dafa am yeneeni pont yu ma war a tabax ci yeneeni bërëb mbokk yi histoire bi foofu la yem tey histoire bi nag man li ma ci jànge mooy kenn ku nekk dangaa war a nekk comme ouvrier boobu nekk koo xam ne tabaxkatu pont nga tabaxkatu pont mooy lan lépp loo xamante ne dafa yàqu nga jéem koo réparer rawatina ci diggante doomu aadama yi ndaxte waa ji ba mu nuyonteeg mag ji ci buntu kër gi mu ne ko man kat lépp laay defar loo ma defar ko mag ji bi mu koy defarloo miir bi moom xam na ni su defaree miir nekkatul nit koo xam ne luñ ko defarloo mu defar ko waaye kuy tàqale lay doon moo tax mu jël birig yi tabax ci pont ndaxte defar moo nekkoon ci moo ko tax a jug kon ñu ngi leen sant di leen gërëm si déglu bi ngeen doon déglu histoire bi di leen jox daje ba beneen histoire. Goldens is on the track.